كون ناك anything anything big fan anything anything واي بو مي دي ا big fan واخو لو في دارا تي كين واخو سي anything anything واي مو غوغا ناك موي ديف بوستاي نونو لا ليك ليك ناك ني سانتي يالا ريك بيكوز دم ناج بي ام ارتست بو خامني كرييتينغ نا سومثينغ ريك دا دي نيو مو ديف بوس لي لاج بوغا يالنا يالا خيب دولي ماغي نيو نييب كو سي نيك سا تور اك سا سانتا di ñaanal ñepp yalna leen yalla defaral jamm comme ni ma koy waxe always gambia yalna fa yalla wacce jamm yalla def ko deka bu nat yalla def li nga xamne mom mo taxone ñu vote fo cieñ yalna yalla def lolu yep mu nekkalu soti ci barki bayñes yalla mun nako yomb nako yalna ñuko yalla defaral di talal kilifa loxo diine ñu ñaanal ñu di sakku ci ñom ñaan ñom kilifa diine yi di ñaanal ñi nga xamne ño febar nek ci l'hôpital yalna leen yalla may wër di ñaanal ñi nga xamne ñom la ciabi fété gannaaw yalna leen fa yalla génné ci barké salatil fatiha di wax né ma néw rek duga ci programme bi nuyna ñepp ñi nga xamne ñoma jotta join fi ak ñi nga xamne ño ñëwa gut ak ñay sétane bu ma paré nuyuña ñepp di leen ñaanal ñom ñepp luñ yootu yalna leen ko yalla défaral ci barké bañes di wiss nak suma yaay jo xamne mu nga ca gambia dembala won baab de yam muy sofi ndaw tamba ngeen gis ma ajna talam bi muy ku bax ko xamne lu nek la ma defaral ma koy wiss happy birthday di ko ñaanal yalla nako yalla defaral lim bëgg yépp seri lang tombong tamba yaayi meri ak aline sarak aji djouf mami ya ñima goro papa si yalla nako yalla defaral jamma ci barke salatil fatiha ak ña juddu won demba yeb gis na ni ñom ñang balu ñom ami ndjay ñom ami koka demba la won sen birthday ñep ma ngi len di wish happy birthday ma ñew rek duga ci programme bi tay nak li nga xamne moy nek suma programme tay gis nañ ne coalition bi ak new government bi ak ñi nga xamne ño nekkon ci parliament bi dem nañ ñu vote li nga xamne moy loi yu bonni yaay jamme defon fofu yeb ñu daal di ko genné indi loi yo xamne bo nekké xondat yes mën nga taxaw nga nekk président ci réewi gambia bo amé xondat yes mën nga nekk vice président ci réewi gambia bo amé xondat yes mën nga ñew nga nekk joj ci réewi gambia li nga xamné loolu la yaay jamme doon sukkande ku ba nga xamné du jël suñu réewi suñu doomi dekk yi nga xamné janga nañ baye sen kayiti warona tok ci rewmi liggeyal rewmi lolou yeb yaay jamme nekkon na lo xamne def ñuko xagnoon yalla def ba nga xamne lolou ñew na ñu bot ko ci parlement bi ba nga xamne lolou ñooñu dinañ mëna ñew nekkal ño xamne dinañ liggeyal sen rew lolou fokk na defenaane ku ne contane na ci because lo bobu bañ ko vote because adama baro def des flow constitution bi ak new government bi lo bobu bañ ko vote nekana lo xamne ñeppa ca nekkon du APRC du keneen ak keneen ñeppa ca nekkon ñu vote ko ñepp d'accord ne li lañ wax ñu def ko ñu te lolou nekk lo xamne ñu contane nañ ci sawar nañ ci mu nekk li nga xamne ki nga xamne moy solo sandeng lolou la doon xex ci rew mi mom damay jël ndam lolou da di ko ko denka ndax solo sandeng lolou la doon xex be yalla def bu ñaaka ci bakenam bu fekke ne adina doxna belam doon xex lolou ñew ñu gis ne amna ci rewi gambia kon dañuy daadi wax ne jaajeuf di jaajeufal solo sande diko wax ne ko jamba ja nga xamne mom lañu bugalon barki demba ak demba be taxol mu genn rek di def lolou nga xamne mom la doon protect lolou ñew kon mom solo sande bu tedde tay ci bamelam dina tali ñuy wax ne president adama baro ci ay fan yu neew muy filé ganaw suba dina dem fi nga xamne moy rewi senegal bu joge rewi senegal dina dem rewi angleterre mi nga xamne ño colonize gambia bu joge angleterre dina dem paris kon ñu xamne president adama baro mbolom rew yo xamne demon na be sen digante ak gambia bu gona ñakas ñakas mom bam ñewé bu nge bëgga ñew nak pour nak federico colori ak ñooñu because on put kenne gambia senegal dama ne ben gemmeñ bo xamne la meñ nek ci bir nonu la senegal deke ak gambia mané won gambia ak senegal adama awala lol la waxon ci jamono campagne ba muy adama rek ak awa deke gambia adama deke senegal ba nga xamne president adama baro ba mo dem senegal nekuton ci ciobarem gison ngene president adama baro dafa dawon dem mali joge mali
dem Senegal té lolou yeb nekul won ci ay ciobarem nek lo xamné khat khat la won nit ku bon togon ci rew ma six rew ma nanguuta genn bu démé nak ba tok beñ wat loko immigrate ko bu waré nak djublu ci liggéeyam warna dem nak séti Senegal lolou nekana lo xamné dinañ ko rafetlu bu joggé ci Senegal dem Angleterre joggé Angleterre dem Paris lolou moy li nga xamné moy update yi nga xamné mom la ñëwon pour wax tay nak suma waxtaan yeb di meen waxtaan tay dama ne won sax duma duga ci yaaya jamme o ma duga sax lu dem ci Gambia tay suma waxtaan yeb dafa nekkon lo xamne dafa nek actuel bo xamne fani yeb nit ñaan ma call ci telephone di mako wax te ma nekkana ko xamne bala may wax ci mbir dama koy gestu wat call ñi nga xamne ño nek Italy laaj leen call ña nga xamne ño nek Gambia te man ñima laacé ñepp question ñi nek Gambia yeguñu fenn fo xamné président Adama Barrow ak gouvernement bi ñu ngay waaj pour deport xalé yoyu nga xamné ño nek ci Bagway bi fim nek ni kañ man li suma wax moy li way kat bi way xalé bi nga xamné moy def fan yi beuf né anything waxuñu anything manako big fa waxulo anything yowit waye tay man dina ñew ma wax anything ndax lima bëgga wax li dem ci anything moy xalé suñ doom yi nga xamné ñu nga Libya mbokk yi la xew Libya ñaaw na torop mu nekk lo xamné bu féké né yor nga lamine di wax mbar nga yor gemeñ di wax mbar nga yor sa baram yi di binda war nañ ci gestu nak ndax government bi def ci ay matuway te du Gambia rek de because suñ doomi Gambian ya nga Libya suñ doomi Senegalais ya nga Libya te tono ga suñ mbokay Senegalais ak Gambian di jatt ci Libya nekkana lo xamne metti na torop metti na metti bo xamne war nañ ci jog ñu wax ci ndax li tax ñu war ci jog wax ci moy bo ci amul dom am nga ci mbok bar nga am ci xarit bu ci am bokar dom ndaxali ñu ngi len di japp di len di tej ci kasso bi imagine nga jappani tej ko ci kasso joxulo ko lum lek joxulo ko lum nan bem de bem nop ci fan ko tej te lolu mu ngi nek lo xamne lu xapul la dama ko laacce ma dox ko gestu ko mu nek lo xamne lu deug ñu yone ma ben audio bo xamne ma ngi deg xale bu gor bi Libya ci bopam la nek mu ngey yuxu di laacce ndimbal la buga may wax li nekul lo xamne liggey president Adama Barrow la because president nekul ne lu lek president mo koy def dedet president Adama Barrow dafa ñew mu ut ki nga xamne moy loyada bo nek president pour ñi nek bitim rew ut ñi nga xamne moy batam bi du nek ki nga xamne moy justice ku ci nek ut ki nga xamne moy interior minister koku mo responsible mail touyek policier lu nek kon nekul lo xamne lu nek dañuy ne Adama Barrow buñ waxe coalition bi dinañ ci o ki nga xamne moy loyada bo mu gestu suñ jabot yi nga xamne ñu nga torox ci Bagway bi xalé yi so nañ ci Bagway bi te xalé moy neki mag elek may wax ni na Bagway xalé yi nek ci Bagway bi ñu ngi leen di dor di leen di toccio di leen di rey di leen di def ñaawteef bu nek ñaata dom ñaata njabot ñoo reer Italy ñaata nit ñoo nek ci Italy bi mbar ñu dé be dem be dé té seeni mbokk goma guñu né seen dom yi dé nañ mbokk yi mu nek lo xamné war nañ ci taxaw torop damay faral di wax naan président Adama Barrow ak gouvernement bi liggéey bi leen di xaar bari na lool muy ci bunta bu nek because mbokk yi umpu leen né dañ joggé ci président bo xamné dictateur la woon mu nek nit ku bon ko xamné ñaawteef bu bon bu nek def na ko ci réew mi da waralon xalé yi di jël Bagway bi ndax bu gulo tok ci Gambia nga gis né japp nañ la ak tay rek ñu jappal la tej la jappal la dor la jappal la def la jëfine bu ñaaw bu nek taxoon xalé yi jël Bagway bi ba paré Bagway liko indi moy nit yi ñu ngi ci Europe bi ngay and ak nit koku ñew yobu yaaya maka yobu papa maka jëndal nakala tudda yaayam kër sampal koko jëndal papa am kër sampal koko way yow mi xaritam nga yaakar ne ki Europe la ko jëlé yow mi xaritam nga ne xaaral ma def ni mo bala ki di ñew di ma may ndessiti dressam yi ma di ko sol
mbar mu may may ndesiti yereem yi mo indi mbar ndesini parfonami mi mbar bu ñewé ebba ci kanami motom bi may and ak mom lolu motax xalé yi nga xamné dañ am jom ñu jël bagwe bi té bañ jëlé bagwe bi ñu ci bari dé nañ waye ñu ci bari duga nañ bu féké nak né dem nañ ba gis né xalé yoyu duga nañ Italy nañ leen jappalé jappalé moy li nga xamné mo war ci xalé yoyu ndax man Italy kat ak Europe fi ku ci nek xomless di fanan ci beda yow la neex because tubab yi buñ lay indi dañuy def agreement bo xamne bo ñewé dañuy def agreement ak UNHCR ñom lañuy defar agreement ñu tegg la ci kam yi buñ la teggé ci kam yi ding fa dem nga wax li nga xamne nonu nga bëgg defé sa asylum bu féké tubab yi nangu nañ sa bu féké tubab yi nangu nañ pour jox la asylum ñom dinañ la jox sen asylum yi bot bu féké tubab yi tam nangu wuñu pour jox la asylum légui sax ñom duñ la génné daxala sa dëkka duñ leen dax dinañ la fa bayyi nga xam ni ngi fay dëkke waye duñ la génné man xalaatuma ci président Adama Barrow ak coalition bi lolu déguma ko ci sen gémeñ ndax kat président boko jégé dang koy jappalé ci Zaïre ak Badine président Adama Barrow ak coalition bi xamnañ né liko fa tek ci xalé yi la bok kon président Adama Barrow pour yeen xalé yi nek ci Italy ak Germany ak Swiss nek ay refugee ngeen dalal seen xel baña jël propaganda président Adama Barrow deful agreement ak ken pour délo ci len lolou nekul ñewuñu taxaw bu fekkon amna di ngeen ko dégg ci news mar ngeen dégg ko ci press conference mar ngeen dégg ko fen te président Adama Barrow fogna mom ci ligéyam bi bu gëna bu élégué mu am woy bu rafet foguma ne president Adama Barrow dina outal bopam woy bu ñaaw ndax jël ay xalé yu nekk ci bitim rew xosul be aga bitim rew wara ñew pour bil gambia elek foguma president Adama Barrow xalaat na pour délo len gambia dedet ño coalition bi lolu su sen programme te waxuñ ko te xalaatuñ ko bu fekke tam mu ci xali dinañ ko indi waat motax ma indi ko tay ci sama waxtaan bi man lolu rek moy suma débat tay lolu la bëggona def débat pour dalal xel xalé pour ñu xamné président Adama Barrow defaguko because Gambia fatelu lende ñu ngi ci réew mo xamné réew naka la freedom of speech ñu ci démocratie bu fekko lolu amna Khalifa Sall dina ñew wax né immigrants yi nekk ci Europe bi dinañ leen délo ci ñi nek america rek nga xamne ko president bu bon bi ñu ngi leen di délo lolu mu ngi nek lo xamne suñu nakar la astuma ñi nek europe te joté wuñu ken dañ xosul bagwe nek lo xamne da ngay joggé fu sori ngay joggé be aga italy yeen tamit wax bu wéré no pay koy déglu wara wér kan mo xalaat ci adina kuy jël ay xalé war leena délo gambia gannaaw ba jale dajé choono bu metti gogu ñu daj nga war leena délo gambia mbokk yi nañ leen ñu bayyi suñ xel nañ leen ñu bayyi suñ xel té ñu jappalé président Adama Barrow jappalé suñ bopa té yeen ñi nga xamné tam ñoo aga ci Italy ak Germany ak yeneen ci dëkk Europe yi amna ci yeen li nga xamné moy waxtaan because fan yi amna xalé yi ñuy japp rek fekkal la ci boss délo la likoy waral dina ko leral ndax buguma ngeen deglu waxi gaay yi APRC ñu leen di jaxase di leen di janaxé ngeen di indi jaxaso yo xamne bu élégué di ngeen outal président Adama Barrow sikka te fekk président Adama Barrow deful dara yow da ngay dem Italy nga dugal fa asylum te Italy yeb European Union la nga dem dugal Italy tek fa sa loxo ne asylum la nga joggé ci Italy dem Germany tek fa asylum buy fukke bu ko defé ñooñu ñu contact UNHCR nga wax fi le lolu du ben lolu mo len dé indil problème lolu moy li nga xamné mo len dé indil problème ñu len di délo bu fekke aga nga Italy nga tek fa sa loxo nga continue nga xaar yalla nga julli xaar yalla sa asylum genn nga tok ca rew ma nga tok bu fekke am nga kayit nga dem ca dëkk ba nga bëgga dem bu fekke amagulo kayit nga tok fa nga xamne fa nga tek sa loxo waye tek sa loxo fi
tek sa loxo fe dama ci tek sa loxo kon yow kan ngay am kayit te xalé yu goor yu bari ak xalé jigen yu bari ñi dem def asylum lolu mo len de indi problème bu ko defé ñi complain ci gouvernement gambia bi te gouvernement bi deful dara yeen gambia umpulene yaaya jamme demo na be sign ak european union bi le say bu wi non election def len di delosi adama baro du def lolu because president adama baro xamna ne jigen ñi ko sandil carte ñepp sen dom yaang ci bagwe bi xalé yi ko sandil carte ñepp sen brodo yaang ci bagwe bi mbokk yi ko sandil carte ñepp sen askan yaang ci bagwe bi dama le president adama baro ak government bi buñ dimbalé wul xalé yi bagwe yi duñ xalaat pour delosi len because lolu ben dina jur yaqute ci mom adama baro ben lolu du avancement yi gambia because xalé ño wara dem bill ay factory gambia be bagwe du amati xalé ño wara dem ubi ay company gambia be bagwe pati bu fekke yalla dimbalé nañu be xalé yi ñu liggey ci europe bi am xaliss dem gambia invest ko gambia ñaata bagwe la lolu mu na ray bagwe du amati because tay buma deme ma jël fukki xalé mbar xondal xalé keneen ñew mu jël xondal xalé keneen ñew keneen jël 1000 xalé fan la bagwe di amate ya nga liggey ci company di dajale say buñ la bëgge yoon nga dem europe nga dem europe because bagwe yeen visa jafewut pour ngeen xamé ko nonu bo liggey nga am nga denc sa account nga am account bu xelti bo demé nga apply visa they will give you visa mu nek lo xamné dina yomba ci yeen kon president adama baro xalé yi nga xamné ño wara amé elek gambia nañ len bayyi ci italy bi nañ len bayyi ci germany bi nañ len bayyi ci swiss bi nañ len bayyi ci italy sweden ak fuñ mëna neka because xalé yi ñewuñu pour dekk gambia pour dekk italy xalé yi ñewuñu pour dekk germany xalé yi dañ ñew pour ut doole ñibi waat gambia ndax jabar dawul dafa daani doole xalé yi luñ am lu bari bari gambia la dem lu neew gambia lañ koy yobbu nañ leen ñu jappalé xalé yi li leen indi ci bagwe bi waxna ko te dina ko bantu waat bu fekke nit ya nge dem di dawal Range Rover ngay dem di dawal ay kër wa légui man damay topo sa gannaaw be kañ pourquoi pas li nga am ma dem manit ma liggey be am lolu mo jur bagwe way bu fekke ne tam xalé yi bagwe dem na be aksi fi suñ doom yi di dé ñu leen di tej ci ay libya bi di leen di toroxal kon nak jot na ngeen top ndax bagwe bala libya di am yoni gal gi mo fi nekkon tanje lañ daan dem ñu dugg ci gal yi from tanje ñu dem direct spain man mi di wax sa duggon na ci aguma nga joge lolu sorry maroko mu ñew ñuy dem be maroko ñu jalla ñaata xalé ñoti dé way ñaata xalé ñoti dé dem spain yoon bobu dem be yaqku amatul yalla indi ñu libya way xalé yi suñ doomi suñ deret muy xalé sénégalais bi gambien bi malien bi africain ñu tok ñu xamné yalla amna benen ndawal budul kobo yalla du tej bunta tej planter faw rek yalla ubi planter tej bunta mbar yalla tej bunta ubi planter bu ko defé ñu tok ñu xaar leneen bu len demati ci bagwe bi te ki nga xamne moy loya ousainou dabo mu dimbalé ñu ci suñ doom yi nga xamne ño nek libya ñu len di toroxal di len di ray di len di def jëfine bu ñaaw nañ len du dimbalé ñu wara ñëwé bala ñuy ñu wax ñata nek ca italy mbar ci europe ñu wax agum ñi nek africa sonnañ torop gis nañ li nga xamne mo xew south africa ñuy jël ñi nga xamne ñoy africain di len di ray di wax ne ñoñu ño tax be muna tu ño am liggey South Africa li fa xew metina Senegal jog len ñi nga xamne ñom lañ ebal ci embassy nañ len ñu jappalante buñ la ebalé ngay ambassador sante ka ebal la boy dé sax ngir sa doomi rew dimbalé len waye xalé ya ñu ngi len di jaasi di len di marto di len di semeñ ci dëkka yoyu façon dé bu ñaaw bu nekk ñu koy dé nañ len ñu dimbalé suñ bopata dimbalé Africa mën na melni Europe buñ taxawé pour ñu jappalé Africa pour mu dem Africa dina dem waye buñ paré rek né Africa warta dem Africa du mësa dem
يرب فيه دراني كوفي في بلا في نيكا لغاية ببوغا دي مو في نيكا بو باري تبابي ديلكو تاكسي بو دمي جنة جي بيتك نيو روشي جي تاكسي بو دمي لغاية بيل بي بانيوه نيو ديل جي تاكسي لو نيكا تاكس لو نيكا تاكس نان لن نيو ديمبال سنج بو با ديمبال لانته ديال أفريكا ديمبال لكو مي سنغال مي غامبيا مو دم جي كانم President Macky Sall mang lay ñaan la xew ci South Africa ngeen jog nañ jog ñu wax ci anything and anything niko xalé bi waxé mo gën li metti na torop metti na be ci kanam yalla bu ma ci joggé ma ngi ñew ci ki nga xamné moy Africell ak Kiwicell ki nga xamné moy Mohamed Dia ak Badara Mbay problème yi bari na torop fani wax yi bari na torop li nga xamne mom la mohammed jadi fight man wax de nga fa neex yalla andana ci because dañ jël li nga xamne moy gateway bi nga xamne gamtel ñoko warona amé ñu da di ko jël jox ko ki nga xamne moy africell limay wax rek africell kanako mom du gam narié ko mom lolu business nari la ñom buñ amé ñu ko yobu sen deka kiwisel nek lo xamne doomi rewmi moko mom kiwisel nek li nga xamne doomi rewmi moko mom ñu war ko jappale lolu moy li nga xamne mo taxone ñuy joy nan 48 million yi yaaya jamme jël sa ca yobu ko mu ngi joge won ci gateway bi ñu jël jox ko africell lolu nek lo xamne gamtel ñoko wara control lolu di indi kom kom ci rewmi di indi alali rewmi kon dafa melni yaaya jamme dal ñaawtef yam doon def ba tay ñu ci bëgga continuer pour lan lolu president adama baro boko jégué bu ko yaqal jappalé len ko bu len xol né ki suma mbokala ki suma mbokala mo wara nekk ci place bi dedet nañ len bayyi waxi mbokka ak waxi ki mbokala mom la wara jox protocole ki mbokala mo wara am li ki suma dom la mom la wara jox lé li nek na lo xamne du yobbu gambia ca kanam du yobbu ca gambia ca kanam xam nga man lima guga baña dega fan yi moy li nga xamne momay énervé te ken waxu ci anything man nak dina ci wax anything ñi nga xamne ku ci nek mu ngi nan adama baro mako xexalon ma xex be ad yaaya jamme dem xexi yaaya jamme bi he gambia du xexi kenani de xexi yaaya jamme bi du xexi kenn nit du xexi diaspora wala gi diaspora bi kan nga gis ku dekk ci diaspora bi gene carte rek ne ma koy sandil yaaya jamme ma koy sandil adama baro diaspora bi degal ñom amon nañ sen cadeau ñu jox ko coalition bi amon nañ sen dimbal ñu jox ko coalition bi waye li tour bi mo uyu bopam coalition la won nga indi suma cadeau ma indi sama cadeau kala indi cadeau kenen indi cadeau ñun ñep ñu and boole suñ cadeau li moy coalition motax be coalition deger waye duma semba duma paté duma yoro duma kale ma donné ton du kenen mo donné ton coalition bi yalla moko tek du nobody du gambian diaspora bi du kenen ak kenen ba nga xamne president adama baro bu gambia diaspora saxate sax lolou la wara def mbar lolou la wara wax lolou du nek lo xamne lu rafet la ku ci nek nga bu ga dem ne ma jégué adama baro wa légui kay la ñu waxtaan nak kay yeena wax ne president adama baro la liggey wa légui ki nga ebal ne mu liggey para nga everyday nga dem mu natalo ak yow te nga ne ko mu liggey te kay nak ma wax leen ku ci dem gambia ku president adama baro gisul nga mer gis nga ma nekkon ci diaspora bi di xex te dem na gambia ñaan audace munuma gis president adama baro ma defon li munuma gis president adama baro nan le ñu xol ni ñuy defare gambia mun nga dem gambia defar ko te do gis president adama baro gambia mun nga ko dem nga defar ko te do gis president adama baro ñaata sénégalais ñu am alal ñoy jël sénégal def ca lu baaxa baaxa baax te bëggu ñoo gis Macky Sall ñaata sénégalais way yeen tam am lañ cheikh amar gambia am nañ ku melni cheikh amar mu ngi gambia am nañ ñu melni aida ndjonga ñu ngi dëkk gambia am nañ ñu baaxa baax ño xamne gambia yeen tam ku gëna baax gambia am na ci afrika
rew ku gëna baax juddu yu melni doomi gambia gisatumako ci mbax ak mu na def lu baax ak mu na jappalante nañ la ñu def lolu tetu faté ne président adama baro jappalé wuñu président adama baro gisuñu président adama baro jox na kay poste joxuma poste président ad poste ligéy bi yeb li muy bari yeb juroom fukki gambia doomi gambia mbar témer mbar lu mel nonu ñoo mëna ligéyal gouvernement bi té ciékal doomi gambia ni xéxal président adama baro ak coalition bi ñaata doom ci gambian ba gëna ndaw bëkk ca gëna mag ñooñu ne président adama baro daf leen mëna jox ligéy président adama baro ni mëna joxé ligéy wax la ko talal na loxo di nga xamné ñoy diaspora bi ñi ci am alal nañ dem gambia ñu invex bo invexé dimbalé nga gambia bo invexé bo ubé radio mbar nga ubi sax londri londri rek nañ wax londri li faute mbar nga ubi sax compagnie bo xamné pour jaar xorom rek la xorom mbar kané mbar tamaté dimbalé nga gambia ya nga jël ñaata doomi gambia ñu liggéey fofu ñaata doomi gambia ñoy liggéey di fay salary salary bobu di dema ci sen wajuri non lañuy dimbalé government bi non lañuy jappalé government bi waye du man ma wara dem natalu ma wara dem def lé ma defon lé ma def lé lolou nek na lo xamné jaadout buma joggé ci fofu gis na né ki nga xamné moy wiri wiri man of no stress man koy gërëm diko santé because demba gis nañ mu def defiñ bu rafet man dama ko yaga wax né ki nga xamné moy former CDS baaji mom dafa yaga mu na dof dof lu ci kaw nit ñi mu na yaga ambiance ci kaw nit ñi ba tax na ba ñepp fonk ko ñepp bugga ko ndax mom foko gis mu ngey top rek ci kaw nit ñi di ré di rafetal ak lu mu na xew mu ngi rafetal CDS baaji waye ami bi nekkal lo xamné ami gambia dañ ko wara jéxati sét ko sétat ko raxas ko raxasat ko because ami bobu nek na ñoo xamne am nañu fa nek istil di wax ak yaaya jambe ku ci melni colonel colonel jaaju mi say bu nek ku ko tak yaaya jambe di joko ak mom colonel jaaju di wax ak mom li xew ci gambia nek na lo xamne ami gambia dal dafa nit ñu ligeyat ko ki nga xamne moy ml ml ba maba gene nañ ko waye maba tam umpulene amna ñaawteef yu bari yu fi amone maba loxom setu ci mu nek lo xamne ñom maba war nañ leen arrest tek leen ben place xol li nga xamne lool la ñoo lool la def ak lim defut parce que maba biñ defé emergency of state mom la won maba ml ba mi biñ don plan pour def coup d'état mom bokon na ci ml ba ak savage mi ñoo dem be kanilay bagage yi dem ca yaaya jambe sa ca torok bem fess ay bagage te ken xamagul fiñ len yobbu savage mi umpulen ne mo ñewoon ak lamine jaaju ak ki nga xamne mo rose ketamune ak lamine jaaju ak ki nga xamne moy lamine jaaju nek na ñi nga xamne dañ len wara check checkat len setat len bu baaxa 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 baax savage umpulen ban ko fi oyé ñu wax ne ki ni bañ na dem savage dafa don dof doflu di wax ne xamul li xew savage ne waw ah dañ am gambia dañ am new president kan moy su new president kan ko watlo savage mi ne kan lo xamne dañ ko wara setat momit setat ko ak ki nga xamne mom lañ def ni suñ CDS baaji bu SB suñ CDS baaji bu SB ñu set len setat len ñi ñoy ñan ami gambia nañ len ci taxaw ndax yaay jamm ñaawte fim len minaton amatul gambia amatu fa mu nek lo xamne ecomog gennagul gambia yalla ñu dimbalé ecomog ba légui mu ngi gambia bala ecomog di dé genn gambia ligéy bi everything na nek lu correct bu len déglu baaji baaji yi bu len déglu baaji baaji yi nak né do ko bandum jaruñu olu ay say say lañ sa bañi demba munuta nek sa noni té sa soppé tay mbañi demba ya buñ nango tay sen pexé jubut waye sen pexé bu jubon niko li du am mu nek lo xamne lañ leen di baye suñ xel ci lolu bu baaxa baaxa baax ñu topato leen ñu tag leen ci benn place doma bi nga xamne moy David Colly jappal nañ ko mu nga may tout ma contant ci lolu torop contant ci lolu la def
ma gis ne daal président Adama Barrow liñ ko doon doyee mot na ko, liñ ko doon doyee mot na ko, because bu fekkee ne ñii ñoo jàpp suñ broda yi rey, ñii ñoo jàpp suñ sise yi réeb leen, tocco leen, teg leen ci ay place, ñii buñ gisoon ñuy tambaalu ci Gambia kon di kon tey suñ xol yi duñ neex. Waaye ñu ngi gis ñu ngi leen di teg ci yenn place, di leen di arrest, di leen di jàppa, mu nekk loo xam ne lu dégu la, lu dégu la. Mu nekk loo xam ne lu dégu la, lu war a am la, te bu amee Gambia yëpp dinañ ci kontaan. Jongulas yii ñu jàppa ñu bàyyi leen xel, ñu won ñu ñi nga xam ne ñooy niiwi, because mun nañoo jël anybody ñu suli ko ne kii mooy niiwi solo sànne mbaar, kii mooy niiwi keneen mbaar, keneen mooy niiwi keneen. Mu nekk loo xam ne nañ leen ñu bàyyi suñ xel, because jongulas yi dañ doon jël nit péngu ko ci ay siditam lañ ko doon péngu, eb ko ci torok yóbbu ko, buñ la yóbboo sànni la ci biir teen, ci biir teen lañ doon sànni nit ñi, di jël ay nit di leen jox jasik. Te jasik sax ñaareel duy lekk yaxi nit, jasik duy lekk yaxi nit. Mu nekk loo xam ne nañ ut ñi nga xam ne ñooy international yi xam yooyu, ñu ñëw ñu xool body yi, xool ndax kii body góor la, ndax body jigéen la, ñu xool kii kan la, because mun nañoo indi niiwi nempot ñu indi ne kii kii la. Mu nekk loo xam ne ñii daal nañ leen ñu diil ak ñoom, ñu diil ak ñoom moo gën, because ñii ay nit yoo xam ne ay ñu bon lañ, ñu bon lañ, ñu yees lañ. Vision 2020 bi Yaya Jamme doon wax, maa ngi ñaan yàlla vision 2020, fekk Yaya Jamme indi nañ ko ci vision 2020 Mayel Tou ca hotel Amba, mbaar ñu indi ko jàpp ko teg ko benn place, nga xam ne vision 2020 dina ko fekk Gambia mel ni nam bëggoon mu mel, moom vision 2020 fekk ko muy jooy ak ñi moo àndal. Mbokka yi, ma di leen di wax ne mission boo koy def, def ko ba mot, booy sey ak nit seyel ak moom ba mu jeex tag. Yéen a defoon ndam ngeen desired, élection yi ñu ngay ñëw April, wonewaat leen ne yéen a desired. Man daal doomi Gambia ak foo mun a nekk, maa ngi lay ñaan APRC benn single bi gën a bon, benn single bi gën a ndaw buñ ko am ci parliament élection yi. Man sax xam naa ne Gambia bu ma leen ko ñaanee di ngeen ko def, fa ngeen jaaroon, fa ngeen jaaroon December foos di ngeen fa jaaraat ci April bii. Maa ngi leen di ñaan bu APRC am dara, rey leen APRC ci déegin, rey leen ko ci karta yi, rey ko ci gis-gis bam dee, ngeen may leen gàcce goo xam ne dinañ xam ne réew mi defuñ fi lu bon. Mbokka yi ngeen fàttale ku ne ñii nga xam ne ñoo dee ba tey ñuy ut seen niiw ci APRC seen nguur lañ deeyee gisaguñ leen. Mbokka yi ngeen fàttale ku ne ñii nga xam ne ñoom lañ réeb toroxal leen ñuy ay jigéen ci nguuri APRC lañ. Mbokka yi ngeen fàttale ku ne ñii nga xam ne ñoom ñoo nekkoon mayetu ay jigéen paralyse ci nguuri APRC la. Ma di leen di ñaan mu nekk loo xam ne nañ rey APRC ba mu dee pak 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 pak. APRC daal bëggatuñu mu am Gambia, buñ am dara dara single person bi gën a ndaw bu leen leen may waa APRC. Maa ngi leen di ñaan yoolu waa Banjul, gis nañ ne jóg nañ ñu takku ba dëgër ñu taxaw, ngeen ka nga xam ne coalition bi mun na am ñoom ñooy boolowaat, ku coalition bi fal rek ngeen dem ngeen saatel sàndil ñooñu. Ñi nga xam ne waa Bakaw, gis nañ ñu taggu ba dëgër, ma jaare fa sax nuyu sama yaay ju baax ja nga xam ne moo nekk ca Bakaw di madame Diop, nga xam ne gis nañ taxawaayam bu ma ne madame Diop dinaa nuyu aji ami Diata, nuyu aji Ñimma Diata, maa Ñimma Diata, ñu takku ba dëgër ñu taxaw ñu jàppale nit ñi ci barke Salatil Fatiha. Yàlla mun na ko yomba na ko, waaye rey leen daal APRC bu mu amati biir Gambia ci barke la ilaha illallah. Yàlla mun na ko yomba na ko, yal nañu ko yàlla defaral. Fii laay ñëw nag daga suma waxtaan bi ba suba, may nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ma toppoon ci suma show bi, di nuyu waa Delmark, di nuyu fépp fu doomi Gambia nekka, di nuyu waa Sweden, di nuyu waa France. Bu ma ne France nag dinaa fa nuyu ku mel ni suma jigéen boobu Banna, yal na ko yàlla defaral jaama ci barke Salatil Fatiha.
yal nako yalla defara jama mom bama deme joge batay chaque jour mu ngey ak man djula banna yal nako yalla defara jama contane na ci ñepp yal na yalla def jama di wax ne ni lañ koy bëgg di defé dal ci saaro online radio every tuesday moy waxtaan bi ñu wax about politique légui ma commencé every saturday ma ñew def stress free yu neex ñu fé ci cafré jeere ngeen jëf ba ñu endo